خيرين أو زيادة أو نقصان أو تويل على خير ما أنزلته أو تهجيل عند التلاوة أو كزل أو سيق لسان أو وقوف بخير وقف أو إدخام بخير مرخم أو إزهار بخير بيان فاكتبه منا على تمام والكمال والمحسب من كل الحال وارسخنا بدلا من قرأه معاديا أقه مع الأحداء والقلب واللسان وهب لنا به خير والشهادة والبزارة والعمل ولا تقتم لنا بسر ودلالة والتقيان ونبهنا قبل المنى يوم النوم خفلة والكسلان وهمنا من أساب خبر ومن سؤال منكير والنكير ومن أكل ديدان وبيه وجوهنا يوم البث واترقابنا من نيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق ولهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار لازم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فاتحة صلاة الفاتحة الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم بولوم نيغي نوي نييب كين كو سي نيك سي تورم اك سي سانتام ديلو اماتي مبكت لول سي سين تيواي نдах سين تخواي رافتنا سي kaddu gi ngeureum li ñu teunk ko tek ko ci loxol imam mu jotali ko ñepp ñi nga xamni ño fi teew ak ñi nga xamni bëggoon na ñoo ñew ci mënu ñoo ñew di delu di fédali aussi tam suñu colère ak ndand ndaxte li nga xamni mo ñu fi dajalé at mu nek mbir la mo xamni ñun ñi seeni mam ñi seeni bay ñoko yoron ba ñoña tay yalla def ñoña joge fi yef yi di dox ba ñew ci suñu loxo ñu yoré ko boba légui alhamdullilah ñu delu santuat yalla bu baaxa baax am bekté lolit nagit ci ni nga xamni nonu la wa ndand japp ci bis bi ndax tayit ndand amul rul bis bi kontan nañu ñepp begg nañu ñu xey wacce kamil ñaanal ci ñi nga xamni way dawlu yalla jital ci nak ñi nga xamni ñom lañu paréné won paréné bisub tay bi ak bisub suba bi muy gor gui alsane ba nga xamni mom ñun ñepp biñu xamé mom lañu fekk mu doon président gamu gi ak Elhadj Fatou Touré mi nga xamni ñuy ñeppit biñu fateliku mom doon trésorier gamu gi donc am mënuñu def loolu gëreem leen sant leen ndax té wax ji aussi du mëna guddu ndax té yitté yi bari na té fi mu né il faut ngayeni dem delu ci séti nu wañi teudde ñogi sant ñepp di gëreem it nak ñi nga xamni ñoy wa association bi
ndax té wala fi néna ñu ben loxo du tacc bu yeuf yi bu yex fi ñom la té lolu aussi tam dinañu delu juk fédal suñu ko ak ñom ndax té aussi tam liñu def rafet na sen taxaway rafet na metti na lool nak waye nak ku ci nek sa kem carte ñang ko ci def sa doole yépp yang ko ci def kon donc wa association pour la renaissance de ndand ci sama cadeau ñoo ngi leen di gëreum ñoo ngi leen di sat ndand nak dese luñu leen dara joxal nañ leen jukkal amel nañu leen jukkal donc fi ngeen taxaw yalla na yalla gën leena jappalé yalla gën leena dolel ba li nga xamni mom ngeen japp diko def at mu nek yalla gën ko saxal ci daraje yonnati bi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خمنا كادو يسخ دو باري ندخ يارم يا غالفان موتاخ دو مانا نياك نيغي نوي نييب دي لين سيارة دي لين بالو اق كين كوتي نيك جي تورم اك سانتام دي نيان سي سونو بروم مولانا تبارك وتعالى ليغا خامي مونو في داجالي yalna sax ila yawmin hasa deug la mak ñi ñoko fi teureloon diko doxal namu gëna rafet tek ko ci sharia ba yalla dogal mak ñi jeex xalé yi nga xamni ñom lañ fi bayit ñu jël seen tank tek ko fa mak ñi teggoon seen tank nako mak ñi daan doxale ñu jël ci seen pass pass ak seen ité ak seen jom ak seen katan lepp daf ko ci di ñaan nak yalla nako yalla saxal dajje bi nga xamni dajje nañ ko fi ren yalla bu mu nek suñu mujuk dajje ñi nga xamni wax ngeen ni mom lañ tuddi ñaari bis yi ci njabotu maam cheikh ahmadou bamba radiyallahu anhu di faata touré fu ci ñepp xamone la ginnaw bu lolu jallit di bisu ñaarel bi di dimanche ki nga xamni mo nekkon al hadji al san ba di magu babakar ba momit bis dimanche biñu fété le ko ci mu daan ci def kemta layen katanam gogu ci wor ci won dara lu ko ci waron lepp daanal ko doxal ba mat yalla mi nga xamni dara teew ko nak mo def lako sop bisam mat mu jele ko fi waye ndaw ñim fi bayyi tek nañ seen tank fa mag ñe teggon seen tank mu jewun pousse bi nak it mu reer ñi ngi ñaan ci suñu borom dal yalla mi nga xamni mo yor ndimbal ak katan yalla nan yalla boole dimbali ca katan leen modou fal sante nan la yaqulo ci dara ak ñi nga andal yalla yalla nek seen wetal yalla yalla katan leen lepp lu ngeen sumbu yalla leen ci yalla defal ndam lepp lu ngeen songu yalla leen ci yalla may ndam ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tubarakallahu ndand nak le serigne babakar si waxone rek def no won bu yap yep meron ni res semeñ du ci am yoon waye ndandit kon gatché ngeen lama sen taxaway rafetna sen pass pass rafetna def ngeen la nga xamne mom ngeen fekkone mak ñi diko def teggone ko ci sharia ngeen jog tek ci sen tank diko doxal nan ko daan doxale yalla yalla jappale len yalla bu mu nekk suñu mujuk dajje yalla bu mu nekk suñu mujuk dajje lepp lu fi way misir diko ité wo wala nga diko ñaan yalla amna ko yalla nal ko yalla defal ba def ci lu kawé sen jort ñu ngi seenu nawet ak koor mam seydil haji malik radhiyallahu ta'ala anhu dafa wax ni ñaar wax jigulen jigen ak nawet bu tawé kenn ku ne dikat salam mañ di wax yalla nañ ci yalla musul yal nañ yalla may ñu seenu ko ci bismillahir rahmanir rahim agale ko ak alhamdullilah rabbil alamin koor gi ta mi ngi ñew ndax du gënal aw baraxlu ci bo duggé baraxlu war nga xamni koor nga ci tek yalna yalla may ñu téwé baraxlu ba mu jeex yalla may ñu fekk koor gi dugg ko ci bismillahir rahmanir rahim agale ko ak alhamdullilah rabbil alamin yalla buñ ci yaqule yalla buñ ci setané fukk yalla buñ ci am benn tolof tolof yalna ni yalla may katan gunu ko wore ci bismillahir rahmanir rahim agale ko alhamdulillahi rabbil alamin ci lepp lu ci way wor
ak lepp lu ci ni def yalla nako yalla nangu bolo ko ci famuy dencel gañu bax ni ci barke sayyidina muhammad yalla man nako yalla nako yalla def ñu ngi gëreum wa ndandi yépp nak muy goor di jigen di mak di ndaw ndax kenn ku ci nek biñu dogalé ci bis bi def nga ci ité def nga ci sa pass pass bolé ci ak ñak sa alal lo xamné nak ni boko défé tuyaaba rek nga ci jëlé jërul la sagane ndax wax dëgg yalla mam serigne touba radiyallahu anhu lepp lo xamné nga sokku ko ci mom ak lepp lu sokku ko ci mam seydil haji malisi ak lo xamné ki dafa sokku ko ci serigne ndiasan wala serigne cheikh sadibou bu nu dajé fi lu nu mëna def ak lu nu mëna wax ak lu nu mëna dëggo nonu bolé suñu bop ñu nekk ben force suñu xol tapé suñu xol di jëkëti ndo di tégando li gëna yes ci adina nak moy japp bo légue nga bayyi lolu taxul dara soti lu mu mëna doon nga japp ko dembeut sefula continuer ci am ci sa jom am ci sa katan yalla jappalé la ci yalla kat ku ni sër mu jappalé la ku song mu jappalé la waye bo né yacc togit yalla du la defal dara yalla nañ yalla bolé jappalé yalla nañ yalla bolé jappalé dekk bi yalla fi yalla wacc depo ak djubo yalla fi yalla wacc depo ak djubo yalla fi yalla wacc depo ak djubo fatubarakallahu sen pass pass rafetna sen taxaw rafetna sen taxaway rafetna ñu gi gëreem ñep di sant ñep kaddu yi dafa mën lay ñak ndax gal fañu yaram wi waye nak fatubarakallahu mënul ñak ñu sadu ci yi kaddu yalla nañ yalla may ñu téw ko at yu bare bare ci rafetini fekkin yalla bu mu nek suñu muju téw lepp luñ fi ñak ak luñ fi son yalla na ci yalla daf barke ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam budé ci tiwawon la kasalika nako non muy ci touba kasalika nako non ndax ñaari kër yoy nak ñoo fi kër diiné ci sénégal yenen kër yi fi tégué yépp d'accord ci kër diiné la waye ñaari kër yi dal yalla daf na ci sutura képp ku len yaakar la nga yaakar ci ñom yalla na la ko yalla won ba won la lu kaw sa ñor ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ci yoonu sharia la ñu tek ndax mam alhaji malik radiyallahu ta'ala anhu radiyallahu anhu bim fi nekké li la daan doxal bim fi joggé li la njabotam di doxal mam serigne touba bim fi nekké li la daan doxal bim fi joggé li la daan doxal kon nak ci yaakarunu kudul ñom nak koni fo djublu mun le keur mam serigne touba wala keur mam seydi haji malik wala keur cheikh na sadibou kon nak ñom lan nekkon ba yalla defal len lam len defal fan tegon sen tank ku fa tek sa tank ci daadu da nga ag fanu gadd fanu ak yalla nan ko yalla defal yalla nan ko yalla defal ñu ngi nuyu ñep nak di siyaré ñep di balu ak ñep ndax fi ñu tok ni amna kenen ko xamne ma nga tok ci keuram ak mbolom di nu xaar ci lu deme ni ci moy ko xamne ki daana jité juma ji way yagu fi mu gaaju di gor gi ndiasse fal di bayu modou fal kon nak buñu joggé fi popa dañu jëm ci keuram at mu jotit li ñu koy defal tay dañ ko daan defal yalla nako yalla nangu ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Cheikh Sadbu Serigne Touba nenako la radatna ila man saydu khablantar ma ngi jël yobbi jox ka ki nga xamni si wër wi lan bindo ney kal ikhtu maktuban ala khamar sadullah wa sadul nasikhati batan aya cheikh siyokhi allazi walaysa yubaram yow cheikh sabu nenako aya cheikh siyokhi nenako aya cheikh siyokhi kostel mi de djé sé man ahmadou mbaki jëfé sé yow sé de yanen kula djitu sa képar ya djita ñepp ma ñew jëf yow amana rasulullah taw lila yalla may ëpp nambour ëpp dakaru mbolem kontinay so len dajale li la yalla may upp na lolou motax ku xawa beug yenente bi xat nga ca ku weddi la dial
kuwedi la jale kuwedi la jal abo jahil mom mi nga xamni dafa bañeneen te binol kuwedi la jal abo jahil mom mi nga xamni dafa bañon yenente bi lol waye yalla neena man rusna ma ambugal abo jahil bisu altine ñu ni ko yalla lan motax nga ni do mbugal abo jahil bisu altine yalla ni bis ba sayyiduna muhammad do abo jahil da kontanon motax man yalla rusna ma ambugal abo jahil bisu altine kon ñi ñi bëgg sayyiduna muhammad talata alarba aljuma fuñu dem ku sopp sayyiduna muhammad def leen ni ñu magal rasulullah habiballah imamul wara muhammadun safiyuna bil masami muhammadun janasa bunna innal murada man ijadul khalqi ijadu ahmada li faqirat sek na sek sad bunena wa farisun ay faris dominanu sen dox man dan jamo sen safarasa wa farisun khadamu dat niharu khatlamara dawlatuka anfusika nibaruza kal maulibi wa farise wa farise khadamu dat niharu khatlamara dawlatuka anfusika nibaruza kal maulibi amona ben bour bundan wowe sawan bour ba ben beut rek la amone ci digge jabi ni nga wa yassir alayna as-sakin rahmatka ya arhamar rahimin wa salam min allah alaykum haythu kuntum ye te premature kon présidence ak premature buñu ñëwé ndand ndand contanat nañu préfet CDD ba di préparer bis bi mi nga nante chef de service yep le commandant de la brigade de gendarmerie Omar Baldé mi nga nante ak mom mi nga nante ak le commandant des sapeurs pompiers Baye Brand Diaw mi nga nante ak mom mi nga nante ak Damier Dionne bi nga xamni mo yoro lepp luy service d'hygiène mu nga nante ak mom mu ngi andante ak Djibril Sonko payeur trésor bu kebemer percepteur payeur Djibril Sonko mu ngi and ci la forte délégation que dirige monsieur le préfet batay ma demba sen doomu ndand le moteru régional le tay gouverneur le wara nandantel waye ndandey bisam kon tabarkallah adjudant ma demba sen ñepp xam ko mu mbay wali sen nu bok lepp tabarkallah joge ci Louga non koy ndokel ndax région bi té la né moy lif linguer ak kebemer ak Louga waye xam tay li nga xam ni non la def lolo tax mu ñew magal la délégation officielle ba tay chef de poste sage femme jigen ju man gor muy madame Oumou Ndaw bok na ci la forte délégation bi nga xam né préfet moko jité ba tay chef de service yep tubarkallah ñew nañu ki nga xam ni modi commandant des eaux et forêts di Malik Dionne mi ngi and ci la forte délégation madame Rokhia Gueye SDIL mu ngi and ci la forte délégation bi nga xamni mom la préfet jité ak ñenen Cheikh Fall chef antenne départementale des renseignements généraux koku nak di doomu ndan nu koy ndokel dafa liggéey ba retraité wara na dem retraite wor na préfet wor na sous-préfet ñu defaat yenen pexé ba au niveau régional national ñu ne ko da ngay delu wat kebe mer jappale ndax bu ne go dem retraite kon cheikh fall mi nga andi ci la forte délégation doomu ndand yit ba tay tubarkallah cheikh wax nako le grand serigne de dakar li tax nak kom de keur ndey am nga keur bay ñi mo andal ñu bayiko dakaru lolo lebu ya tax
buñu del so tax kadior la ñu ñibbu ci wat ñun ñep waye fi nak pind bi ci kalom marem fall dur ko lolo tax tay muy grand serigne di doomu ndand am fi apter lol li nga xamni mom la laman falam tok ni di ancien gendarme sama dom sama xarit ma bay fall di set ma bay turandom waye ma bay mum ndey marem ak ñu fall mum matte de gal mu ngi ni ci kaw tok amadou fall momu ñu wax legi mum hassan fatou diop ak jarakam yeb ñu ngi ni tok mbay gor jore kaddu la man dand ay yoni yon di jar bat ci man mu ngi ni tok serigne dioba ba momu mu wax di keur sama yaay fat dukure ak gor gui amadou ba wa ndand bu ñu delo waté ni babakar ba alsan ba njabotuk fat dukure dañu len di fateliku c'est très normal lolu rafet na di delo wat rek di geureumat comité d'organisation bi nga xamni ñoo ñew waye nak damay delu wat te la nga xamni mo amone kanon bu ken lajati ket bu ken defati dara li ngeen ndand soxla gamo ñew len ma jox ko alhaji jibril ndiogu fal ken du ko fatte domam mi ngi ni tok mat limu don abdallah fal mo alhaji jibril ndiogu fal mu ngi ni tok ande gajaratu rahmatullahi at mu ne mu ñew sen bay nak mo won bay musa takko ak ibrahim ngom ak forte delegation ni len gamu ndand ken du ko ket wax len ñaataay doy ma joxe ko batay ken du ket gamu ndand kon abdallah ngi lay nuyu di nuyu wat wa grandan yep di nuyu wa daru jenn gep rasulullah kon mbok yi lolou moy delegation benno bok yakar bi fi tew way nuyu sant nak bok ndand yep njabotuk bay khali mi ngi fi tew buñu limé nak dina nu joom way dañ ci jukki touti rek sama bokki communicateur traditionnel yi geweli ñi ngi ni tew di sidi barambe ak abdou mbop ak wa pelen sama mag ju bax jaag na le tok sayer sen and ak sidi bara ma dem ba sen ngi ci kaw legi tubarkallah ma ngi ziar ñep di ziar ñu fi tew ñep tubarkallah dañu dugg nak ci li nga xamanteni moy orateur yi nuy ñaan dañuy jëkkeenté ak waxtu yi ndax kilifa diina yi ci kaw ak sunu bokk yi ci kaw bu timis joté dañuy bëgg julli ji nuy ñaan ku nu jox cadeau rek na nga teunk say cadeau nu jëkkeenté ak waxtu yi lool rek tax ku jël parole ñu dila pressé way du dara kon dañuy jox cadeau gi ki nga xamanteni moy Elhadji Mbaye Gote Fall niñu ko daan défé rek Serigne Cheikh Assou Mbaye Jenn ubina tubarkallah kon dañuy jox cadeau gi ki nga xamanteni anam wa assalamu alaykum assalamu alaykum wandand assalamu alaykum ma ngi nuyu wandand gep ma ngi nuyu wandand gep monsieur le ministre appare bi nak direct la monsieur le ministre ñong lay nuyu ci tour wandand gep monsieur le ministre ñong lay nuyu tour wandand gep Abdou Aziz Diop ñu xam nan la ñong lay bëggé di la wax bismillahir rahmanir rahim di nuyu monsieur le préfet monsieur le préfet sama xarit la sama goro la ma ngi mom xamanté nañu bu yag ma ngi koy ñaanal tam niko wa dëkk bi ñong koy nuyu ñëm ñëp di nuyu monsieur le sous-préfet monsieur le sous-préfet monsieur Diouf ñoo wandane gëpp nga lay nuyu di nuyu monsieur le maire di sama nijaay arama fall ma ngi lay nuyu di nuyu sama jarbat serigne dakaru di sama jarbat di sama xarit di jarbatu ndane gëpp ñoñ nak ma lay nuyu ba paré di sakku ñaan di nuyu serigne ci fi nek yépp serigne cheikh jenn ñoo ngi lay nuyu nga jotale ko waaj ñen gep serigne malik dramé bu fekké am nga ñoo andal xeyna jotuma len gis ma ngi nuyu ñepp wa dramé yépp di len takku ñaan aussi di nuyu serigne ahma bu fi nekkal baye fali di nuyu suñu cherif bi nga xamni mo ñuy aral suñu dëkk bi yépp tay nak sama intervention ngeen bal ma dëkk bi lu bari bëgg nañ ko mais nit ko defé lu bax dang kay wax man nak tay sama wax bi yeb
wa gamu gi ñoko mom gamu gi ñu bari jaar nañ fi ñu bari organiser nañ ko te bay ala cheikh fall lañ déparé won ba terminer ci xalé yi ñu bari jaar nañ fi waye ñi nga xamni ñoy yor gamu gi fiñu tollo gamu gi nit Moustapha toll dama di gëreem ci tour wandane yépp ndax dañ dan jang rek jang yi jeex buñu faré ku nekk dem ñu xalat deewel mais ñom defuñu lolu ren buñu joggé ci jang yi ak légui ay geste yu baax rek lañ fi def lan lañ fi def lycée bi jël nañu xaaliss ci gamu gi jox leen collège yi fi nekk yépp ñu jël ci xaaliss jox leen daara yi fi nekk ñu jël ci xaaliss jox leen donc lolu lolu doy gamu gamu tante ni rek ñew ku nekk sañ sey ñu ki lolu doyul mais dañuy avancer ci avancement bobu ñom ñoo ngi ci kon ñun amuñu seen fay tour wandane gep ñoo ngi leen di sante di leen gëreum di leen ñaanal organisation nak bu nexé ci fu mu nexé fam commencé la daw djé gën ko filé won daw djé sama ñaari papa la djël touré leen gamu gi muy sama baye Moussa Tako di sama baye Alain Cheffal ñi xam ñoo jëk yor gamu gi kon xam xalé yi duñ ay xalé xalé buy fatlu gu mag rek kan amul sa fay ñu jëga fa tudati ko sama ñaari papa kan la sama papa Elhadj Sare Elhadj Mamour Sare ak sama ki nga xamni momo jur muy Elhadj Jibril Diogou Fall koku amatuñu sen fay ren nak ñu jël gëj joxo nak ñaar ñi nga xamni ah duma ni gam gui bamuy départ ñoko ñoko andi fi mu fi de waye ken ëppula ci doole bu ne pa Alsan Barek bu ne gamu ndan rek ñepp dem ci xal sen xel dem ci Alhadj Alsan Ba way fatou rew mom dama ko jëlale nimam gele lu mësa yaq ci ndan fi lañ koy def rek ñom ñepp nak fuñu tedd yalla na yalla xaraaje na ah du nuyu rek bu mu fi nekk di continuer parce que dafa do xat di sante nak wandane yépp sama xarit mom mënu leen bañ wax xam nañ ko mu ngi tok yalla ko def ñom ñu bëgg ma digeen dan ko leen bëgg mu ni may ko kon yeen yalla na len yalla sam yalla na yalla sam seen njabot yeen xam li ngeen bëgg lu ngeen yott yalla na len ci yalla dox la ngeen ci gënal ca nak na ko wax diko waxal chef de centre bi seen doom yi de len top to lo len len top do ko febar de len yobbu dispensaire ah préfet mënuma wax nak ci la luma la nga bal ma quoi parce que sous-préfet monsieur Diouf xamna préfet mi ngi fi koku sama goro luma wax ci mom waxna la may wax ci mom sous-préfet ah amna ni sous-préfet ba tay re mais suñu sous-préfet bi ragal na ni bu no joxe ay note moy numéro 1 moy premier lu xew ci ndan ma nga fa lu ñu defar ci ndan ma nga fa kon mom lay bolé wax bi ak sama nijaay arma fall muy lan dekk bo fa nekké da ngay fa impop mënu ñoo avancer lampe yi takul li deful dara te bu ñaan nit ñi nañ fay impo kenn lampe sa poste lool d'accordu ci bu jiwu joxe ku ñok ñu jox la kon ak mu ne bu ñu kan rawati nañ def 100% ci dëkk bi ginnaw te liba de lampe am ndox ma ñew na pep am na lampe ndox mi ñew na te president bayegul bu mu fi neex nek ci wax affaire politique la kon dal yalla na yalla sam ñun ñep yalla na yalla bari ma akale yalla ñu yalla sam ñun ñep ñi fi ñew ren yalla na fi del soori at yi at ñi fi nekkon ci ñew ñu ren yalla na xari aljana di la ñaara yeen ñep jërëjël jëf merci beaucoup cheikh ibrahim mi ngi fi ak rakam serigne assane fall ñom ñep tubarkallah ñu ngi fi téewal fi mbollem wa kër maam cheikh ibrahim fall lamp babul mouridina délégation malik gakku da fay téw légui ku ñuy wax mabo jaxu fall moko jité ak ki nga xamanteni moy ibrahima camara kon ak délégation bu mag bi mu andal yépp babacar sey ndiaye mi ngi yeksi légui ñukoy wax serigne khadim cham mom lañuy jox cadeau gi mom mo wara jël cadeau gi serigne khadim cham billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على محمد بعدد انفاس المخلوقات
اللهم صل على محمد بعدد أشعار الموجودات، اللهم صل على محمد بعدد حروف الله والدعوات، اللهم صل على محمد بعدد البدايات والنهايات من الماضي الموجود إلى أبد الأباد، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مكي السلام عليكم. نيون لين دي نويو كين كو نيك تي يين خانا رك نيكي نيان يالا مي دارا تاول كين كو نيك تي يين بو لامبي سا بوس جوخنو مبا نغا نيانال نو مبا نغا سول سا مبو نييو تيو يالنا يالا ووتال لا لو گن ليغا جوخي گيناو لولو نك بلا ماي واخ ليغا خامني موما ييكتي خانا ما پريزانتي لين ñi nga xamni ñom la sékkal liggéey bi ndax am nañu benn commis benn cellule bu ñu nekkal Touba am cellule bu ñu nekkal Mbour am cellule bu ñu nekkal Thiès Thiès Habib Gay moko jité Mbour Abdou Aziz Gay moko jité Touba suñu rak Ndioro Gay moko jité ñi nekk ndand nak Modou Fall le président mo and ak ñi fi nek té tay légui ma ngi nane ben way buñ doon def journée ouverte sur l'association de ndande bi organiser gamo gi kenn ku nek ci yeen bo ñëwé ci nu ñuy doxale ba nga xam ko di nga xam ni fa tabarakallahu ñiko yoré ñu ngi def liggéey bu rafet xeyna man ak le président ño am natou taxaw fi di wax ngeen ñuy deglu mais une équipe dynamique mo nek ci sunu ginnaw sunu secrétariat général mo neuba et frère Birem Fall gité ko ak Ndiaga Fay di ñaari directeur d'école yu nek ndand depuis 2002 biñu déclé gamu gi ba neugani deureum bu ci way massa def ak ku ci mësa cheikh ay djego ku mu doon ku nek lañ ñu defal manga ci sunu trésorier général di Mamadou Gore Wali Fall fa tabarakallah di def liggéey bu rafet amulo dara lo ko reprocher bu ñuy dépenser bu démé ba ci yag dépenses yi arrêté daf na lu ngeen soxla laaj leen ma ba fond yi ñew ngeen rembourser ma lolu lay le dëkk ak ñun cellule bi nek Dakar té Omar Ngombo LH bi Reyembu Ngom nek le coordinateur Cheikh Liguey ba ak Mbaye Khalifa doomu sama cousin LH Moussa Ndiaye ak Tala Fay ak Abdul Aziz Dien entrepreneur fofu nak dina fi taxaw touti mention spéciale à Abdul Aziz Dien dama ko wax ci Touba mais mention spéciale moy ko xamni wax deug yalla da fay def ba def lo xamni ken sentu ko ci mom Abdou Aziz de jël autom joxnu def ci carburant di ñu bernde kërëm lañuy takké buñu liggéey ba ngone fa lañuy dajé def le point kon koku mention spéciale à lui lolu mënuma ko baña wax wayé nak donc té sama propos moy depuis 2002 lañu dékkal gamu ndand té ku nek xamna ni li gamu ndand man ci ndand benen bis budul gamu ndand manuko ci ndand du ngenté du ciet du dej du korité du tebeski ñun bis bi lañu am fa tabarakallah penc mi ñepp nek fi ñu wax wa ndand liñu bëgg té depuis bob ba légui depuis 2002 ba 2017 ren nek sunu 16e édition yamone lu dul ci gam fofu nak war nañ ko wessu ndax ndand bu amé dom yi mu am fa tabarakallah ndand am Babacar Thiam mon frère ndand am Abdou Aziz Dieye ndand am Serigne Dakar Papa Diagne mi tok ndand am Colonel Mbaye Thiam tabarakallah ndand am Abdou Aziz Johnny Dieye mu gor gui Daoudou Dieye ndand am Ndey Khady Kébé damay rek jukki ñooñu ndax ñene ñima tuddul ñoo ngi fi man li nu man waye dama bëgg rek expliquer li nga xamni buñ ko bolo won man defar ndand
ndand bu amé doomi mel non té depuis 2002 wessu wu ni fi ñu nek lolu wax deug yalla c'est un cri de cœur dañ bëgg bu yi passé kérok ñong koy waxtaan ak mbi dañ ñaa kërëm ñu ni inshallah bëgg nañ bu yi passé ñu organiser ben journée de réflexion mo xam ndand lay doon motax ndax mo xam Dakar lay doon ñu wo doomi ndand yépp tok ak ñom kenn ku nekk ci ñom ñu ne ko serigne bi lo mëna défal ndand donc loolu moy wax bi té lool nak melna ni ñor na ren wa wax nga deug Omar xel day fatu effectivement bi may présenter dama faté ñi nga xamni mom la warona ñëkke muy le comité d'organisation té Malick Ngom bu LH Birey Ngom yoré ko nek ci ak Ousmane Gaye mu gor gui Cheikhou Gaye nek ci ak Mori Diagne nek ci ak Ahmed Diagne nek ci ak Baye Wogo Fall nek ci ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñuy def ci organisation bi liguey mucc ayib donc dal fi may jéxalé moy ndand amna doom yu mëna liguey ndand inshallah bu yi passé dina leen convoquer ngeen ñew ñu tog ak yeen organiser journée de réflexion kenn ku nekk ci yeen ñu ni la lo mëna defal dëkk bi fofu lay jéxalé di ñaan yalla yal nañu yag sék organisation gambo ndand ma ngi nuyu ñepp di sant ñepp leneen li inshallah sama président dina ko compléter assalamu alaykum wa rahmatullah association pour la renaissance de ndand Mamadou Fall ñu gën ko xam ci Mamadou Camara jambaara ngi ni may len ko loxo bu baakha baakha baax jambaar la assalamu alaykum mbokki ndand gannaaw bañu len nuyo ñoo ngi len di sant di len gëreum ndax te tay kat wax dina ma jafé lima wax di jafé modi mbolo mu toll ni ku dajale mbolo mu toll ni wax dina la ci jafé ma ngi nuyu ñepp commencé ci kilifa diine yi nga xamni ñoo nekk ci kaw muy wa ndierne di wa andoulay di wa keur cheikh de thialo sek di wa keur cheikh ibra fall nonu la koy teunké ndax mu gatt ndax te danaka ak wa ñassene yi nga xamni ñoo nekk ci kaw buma bëgge ku ne ma jaar ci touram yef dina yag ci duñu sotal di gëreum di sante préfet du département de Kébemer monsieur Madiop ka di xaritou suñu mag yi ci ndand kon koku mom fi la dëkk di gëreum monsieur Mamadou Diouf le sous-préfet ci taxawayam ndax té mom bo xé mu ni mag yeena and donc kon koku mom amuñu fayam nañu dañ koy ñaanal di gëreum monsieur le maire ndax té ayam gi dé gam ak ndand yegg nako ak mu né lu mu ci def xéet ko lu mu def ci gamo gi xéet ko lu mu def lu mu waxtane ak ñu yoré gamo gi xéet ko monsieur le maire jërëjëf pap ibrahima diagne grand serigne dakar mom mënuma ko gëram dama koy ñaanal ambassadeur itinérant dañu koy ñaanal ndaxte doomi ndand la di jarbaatu ñi tew fi ñepp ci taxawayam ci gam ak ndand gannaaw yalla buñu jotté ci président de la république grâce à mom pape ibrahima diagne yeen bi yalla na woyof pape ibrahima diagne yalla na wër gi gëna dëgër pape ibrahima diagne yalla na fan yi may leen pape ibrahima diagne loxo contane nañu ci yow lol yalna yalla contane ci yow buñ joge fofu nak dañuy gëreum président de la république mo fi def ci gamu gi lu fi ben président musul def waxon nako daw dama ci delu ci wat ren namu defon daw defat nako ren ci lamu defon daw buñu defé ben action mu jëm ci action sociale jëm ci nit ñi c'est grâce à mom kon président de la république jere jëf Abdou Aziz Diop mom moko fi téwal ministre conseil
ñoo ngi koy gëreum diko sant diko yonne ci présidence nu ngëreum go xamni gi amul app ndand yépp contane nañ ci mom gëreum nañu ko fa ngëreum mëna yëm ndax té défal nañu lo xamni dal vraiment nit ku bax rek mo koy def bu amon lu muy sét wala mu am lu muy luñutu jombul lu bari duko def pour wa ndand waye sét na ni wa ndand ci njabotam lañu ciet yek nañu ciet dinaay wax ni ndand day kulen yek ñu yek la ci président de la république yek nañu ñi tam dinañu ko yek degam soomna yalla wa di gëram monsieur le premier ministre momitam bo bo negane at mu nek participation ñew amna yene ñew nak way jombul lool la yalla dogal di gëram monsieur le ministre de l'intérieur di gëram directeur RTS directeur RTS Randi avant première kuko deglu ci télévision mom moñu ko baxé kon monsieur Racine Tala ndand jeut nenañu la jërëjëf gannaaw ba nga xamé ni li lepp ci loxom la directeur Senelec directeur national directeur zone Saint-Louis directeur zone régionale Louga monsieur Ndaw secteur Kelemer ñom ñep seen taxaway rafetna régional Louga mo fi yonne groupe électrogène bé camion beulé donc koku yegg nañu yonne nañu téméri compteur pour branchement yi warona nek ci bir dand donc ñi upp ci ñi warona am courant ci bir dand defal nañ len courant kon donc lolu dar la wa SD la même chose ñu ngi gëreum gan kan c'est le zonal Saint-Louis di gëreum Mamadou Sène mo nek régional bu Louga di gëreum Sar mi nga xamni mo nek fi ñom itam lepp luñu man ci walu ndox mi jappalé nañ ci ba yépp yewen na ah suñu sëriñ kat day da yex ci sëriñ Abdoulakaram Mbacké ñoo ngi lay dalal jamm ja jëfëti sëriñ Lakaram day délégation bi jamono bu waxo dem kabu gay fek ko fa da fay melni ma sha Allah tera lepp lu mu yakar ni tera nga la dañ ko waral defal doomu adama seigne abdou lakaram dinañu ko defal waxuma la dara nak mais yegg gi nga xamni mom la yegg wa ndand yalna yalla doli fanam yalna yalla doli weeram yalna ko yalla doli sutural nit ku bax monon na yem ci ni seutuk seigne touba la waye seutuk seigne touba goge da ko jël bokk ko ak doomu adama seigne bi jeureujeuf yalna la yalla fay wa ndand contane nañ ci yow lol ndax sa taxaway ci gam ak ndand gi rafet na lol jeureujeuf seigne bi jeureujeuf seigne bi action pour la renaissance de ndand dajale na jigen ñi ci ndand yeb mbotay ci ndand yeb fédérer len ci ben association ci ben GIE ñuy ñaan nak kep ko xamni ki am nga doole mo ñu bolé ak président tubarkallah mu yabal ñu ndaw li nga xamanteni tubarkallah mat na ndaw sekk ak enveloppe bu am solo papa ibrahima diagne ambassadeur itinérant grand serigne pour taxaw président Macky Sall ci département bi pour taxaw président Macky Sall ci ndan bëgg président Macky Sall ya ko taxaw fi lolu mat na dëgsel khalifa diagne mi ak délégation bi ma ndanté légui a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim As-salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Bokki juliti ken ku ci ne ma ngi lay nuyu di la ziyara. Di jël nuyo bi di ko tek ci sama loxon di jaay. Jaaji mbay mu jotali ko sama di jaay yi ma dekk kadior gep. Ndax tay suma limé dafa am ñu ñoo xamné dañu may méré kon jaaji ma nga lay jox kaddu gi nga nuyul mom bokki ndand yépp ndax fi suma xolé kenn ku ci ne da ngay nek sama wayjur wu mat sekk ba taxna damay moyto tudaté mais ma nga ci sepp kilifa diiné yi fi tew keuru diiné yi sax lay wax ndax ndand bu adulay tewé daru jenn tok daru fal tok danaka
ak keur cherif si da japp nañ ni matale nañu keuru diine yeb ndax dekk bi dekk cheikh ibrahim la won kon tay suñu fi toge di dekk mom ala cherno drame war nañu sargal ñi fi toge keuru diine yoy kon ma ngi leni ziarat di yobante nuyo ci khalifa yi di nuyu ma abdou drame bu baakha baakha baax mi nga xamni tay mo fi togal ala cherno drame bi lolou we ngeen bal ma nak ma nuyu préfet tundwi muy modjob ka yalla natonu ñuy ay xarit lol fu ma gis da may wax rek sama ciiru mag la lay jox waye ma ngi xamal wa tundu wepp ni préfet bi ñu am préfet bu bax la préfet bu yiw la préfet bu xam ligéyam la préfet bu goré la préfet bu sop dekk bi mu nek la kon na ngeen and jappalé ko buma joge ci mom ma ngi nuyu préfet sous préfet Mamadou Diouf bi nga nekké ndand ba légui man dégguma kenn kuma kalamé ak yow té ab dëkk bo ci nekké ñaar rek kay mëna nek jëre jëf ba li metti nañu ba li nakaré nañu kon ci sama xam xam ndax dëkk bi lu fi fanan yend ci man na nga japp ni wa ndand gi lay gëreum de la ñaaral yalla na say mbag gëna yok dëkk bi bo fi joggé yalla nga yok té am nañ ci yaakar bi ci top moy ñi nga xamni ñoo ñoo ngank gamu gi ki président bi sama ndjay leen xéla Omar Fall ko jur Omar Fall ma xudja man maré mo ma jur maré barjak barjak ma xudja kon yow so téféré fi ñu jël la tégg la ci bop commission gamu gi tollu fi kon sagum ndand gep la ndax doomi ndand bi ci top modi asdor bu la teralé da nga nan jëre def commission bi nekk Dakar ma ngi leen gëreum di leen sante ndax tank bu ñu yëkëti ci biir Dakar da lañ ñew wax mako bañu rendre ma compte bu ñu jotaayé lima leen wax leen rek la fu ngeen tagé na ko xam ma taganti loola ndax looloy soom ciir waye kadior lay waxal nak ndax fi pey la ma ngi nuyu maire bi adama fall sama rak la sama xarit la bamuy fallu mom lay andalon set cinema te dina mak mom sama bir nek niko man yaw la andal waye nak dafa am luma bëgg leral président de la république du sénégal muy Macky Sall gamu gi dina ko ci sant bu baakha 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 baakh li tax ndax man suma solé sama dal feug buntam niko dama bëgg nga dimbali nu ci biir kadior mu dimbali nu kuma dimbali dina la jërëjëf kon ma ngi sant bu baax ci gërëm président de la république banako dalé yëgal gamu gi ba légui at bu jot mu def ci lu kawé ci ñu jot rax ci nak djel ay ministre yone len Abdou Aziz Diop mi mu fi yoni tay japp len ni ci ñi Macky Sall gëna wolu la bok asgor nak boy jëflante ak mom mu naw lola dila dimbali dila yone ay ñonoma ci ay dawlem da ngay ragne lool kon Abdou Aziz ñu ngi gëreum président de la république bu baaxa baaxa baax di yéssal ak tiat ci mom dila wax ni dekk bëpp gëreum nañu limuy def ci dëkk bi ci dal waaye nak ku gëreum ku tolli président de la république am nga matuk laaj ko ba nga ñaan ko ndimbal ci dëkk bi ñu ngi lay yobanti ci président nawetu ran bi ci kadior tuddu wi gatt jëm dafa pop day bi baxul ñu ngi lay ñaan nga wax président niko tuddu wi wëp ku lañu dent na jiwu waxul dëgg kenn dañ fi jiwu kon ñu ngi ñaan président mu dimbali ñu ci jiwu bi ci top moy tundu wi bari na ay jafé jafé le plan d'urgence du développement communautaire ñukoy wax PUDC waxtan na ci président ci bir birom dam gay mi ñi tok may nako ci 14 km ci digënté kap gay ak ndand soté gul la ilaha illallah bi ci top
moy mar dafa xewi ñak courant xewi kon dañu bëgg réseau sarelek bi ñu def ci extension réseau ndox bi ñu def ci extension pour dëkk bi mëna gëna ñong lolu dañ koy ñaan président de la république té japp na né da nga ko jotali ma ngi gëna bu baax té wayu coordinateur benno bokk yakkar ci département ke mer ñu koy wax khalifa dia man libula kadior la waye dakaru ñun lebu yi dañu wax ni duñu contre bour man contre ma bour tay contre ma bour suma kilifa gu tolli man suma contre bour nu may ñaané ñek suma contre bour nu may wallo kon man duma contre bour ma ngi gërem ñep di sante ñep di ñaan yalla na lañ ko téwé déwé ñi fi joggé ñu ngi lay ñaanal yalla ñu tassé yërmane yalla préfet ñu ngi lay sante de la gërem bu baax li ñu wax nak ci doléance jotli nan la ko ndax nga jotli ko président de la république ma ngi gëremat assane baye bu baax di ministre conseil à la primature kon délégation bi fi président yabal délégation bu ba délégation bu leen yegul wadu ko def kon wa ndan ma ngi leni siara di fassat di delu di fedeli ko le digi di jegulu ñep di balu ñep ak di ñaan yalla yalla nango teyew deen te yalla yalla yagal and bi le assalamu alaykum wa rahmatullah meru bandagne assane sek tew na fi tubarkala ñong koy sante diko geureum waye kan lañuy jox micro bi le premier ministre de la commune muy kan adama fall meru ndan kumba nangé ak jabba ak jor ak lati biram kumba nangé pharmacie jabba pharmacie jor pharmacie yel bu pharmacie pharmacie xewé ndjay ko du dem banta mbaxé ndey mbaxé ibrahima sama mata jam ñu bari ya kumba salaam a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ma ngi ni mbokk ndand yépp ginnaw bama julé ci yenenk bi ginnaw bama santé yalla mi nga xam ni tay moñu may ñu féké li di sante wandand yépp di julli ci yenenk bi sallallahu alayhi wasallam ma ngi nuyu mbollem julit mo xam ni mi ngi ci biir tante bi di nuyu mbollem kilifa diine mo xamni tay ji mi ngi nek ci biir tante bi di jital ci sama nuyo wa keur serigne touba yi nga xamni tay tewé nañ fi wa keur cheikh issa jenn yi nga xamni ñi ngi ci tante bi wa keur elage tierno drame yi nga xamni ñi ngi ci tante bi wa keur cheikh ibra yi nga xamni ñi ngi ci tante bi di teje ki nga xamni mom moy yonentou bi sallallahu alaihi wasallam setem bi nga xamni mi ngi ci ki bi di set serigne asana bima ñuyo ñooñu ba paré ma ngi nuyu préfet départemental di nuyu sous-préfet di nuyu le ministre conseiller Abdou Aziz Diop diko dalal ci jamm di nuyu également le ministre Khalifa Dia ak Assane Mbaye di nuyu mbollem service bu nek ci bir tante bi di len xamal ni heure buma jele micro bi ci mbekté ak contenté la koy jele parce que tay ji ndand gep dajé nañu ci bir basse bi buma né ndand nak commune ndand lay wax malen di xamal ni fi ñu tollu tay ndand rek lañ fi nekkal fi ñu tollu tay ndand rek lañuy liggéeyal ñu xamni ki nga xamni moy président de la république di son excellence Macky Sall mi ngi jappelé ñi nga xamni ñoy population ndand ndax néna bis bi ndand yépp dajé nañ fi kon bu bolé ministre de la république bolé préfet bolé sous-préfet bolé CDD ñepp mu yabal len fi tekna ndand place am jox la len sen gëdd ma len di xamal ni
ndand ñun ñep ñoko bok modou fall wax nako legi ci la warone commencer sax sante len gëreum len parce que initiative biñu def doomu ndand bu nek waron na la buñu futé ko def ko c'est parce que yalla mo len baxé ndax ku nek bëggon nako def mais nak comme niñu wax xel da fay fatou lolou motax peut-être ah ma xawlena faté touti sama wax nak d'habitude mo don ci défar ndand ndax comme nima ko waxé légui ndand ñun ñëpp ñoko bok bu baxé ñun ñëpp la baxal bu yaqko ñun ñëpp la yaqko kérok bima jëlé maire bi la lé ni ma ngi talal loxo doomu ndand yépp ak fuway mëna nek ñu and ligéy ndand lolu tay la ko gëna wax tay la ci gëna dox tay la gëna taxaw pour lolu li nga xamni nak yalla wëssegal nañ ko ci maire bi muy ndimbalu état di ndimbal fu mëna joggé yalla def na askan wi gis nañ ko ndax tay man nani lima déssé ci ndand ci ño xamni amul ndox bu maté ñaari village wala ñett ci la yëm sur 46 villages japp nani tamit ndand initiative yu mak am na fi ndax ku ne xam na ni ndand tay avant ñuy def la communalisation intégrale ku ne xamone na ni ndand ya ñepp yaakaato na ni warona dem commune biñu sayto xol nañ ni ndand mënatul dox ci trou chef de village kessé mënatu ko yor ndax dafa reuy conseil municipal bi deugal na quartier yoyu ndand legi ci ay quartier lay dox dinañu nommer chef de quartier bu ko yalla dogalé su ko défé gestion bi gëna bax mu deppok aussi l'acte 3 de la décentralisation dinañu may ñu def une gestion transparente benen bi ci dess wa comité jangi won nañu ko ndax fi tay mag ñu bax ñi nga xamni ñi ngi doon top ci jangi yépp yalla dogal na ñu ci bari tay tudde nañ leen bis bi ñu ni bis bi at ba at lañ koy tudde mais ñun di lañu jëm en tant que conseil municipal 24 écoles yi nga xamni mo nekk ci ndand bëpp bo xamni tudde wuñ ko won nit di lañ ko tudde nit di lañu sét mag ñi nga xamni ño fi def ay jaloré liggéey fi doon ay royukaay ñu tudde leen ko bu soobé rabbi sama wati bi may tejé aussi moy depuis 60 ans manali même plus de 60 ans ndand mi ngi dox ci daw ci problème station d'essence ndand fi ak 6 mois bu ko yalla dogalé dina am station d'essence le président de la république promettre nañu par le canal de ses bi de ses services une gendarmerie locale bi ñi waxone jox nañ leen ko ñi ngi tok di deglu fi may tejé lég nak moy li pap wax légui grand serigne de dakar ci walu ndox mi ay djégo yu mak amna ci ci programme badd bi état bi promettre nañu benen deuxième château d'eau au niveau de ndand avec 11 km d'extension ak 702 branchements je parle sous le contrôle du sous-préfet kon mbokki ndand ñi ngi leen di ñaanal jamu di leen xamal ni ndand ben bop la kenn mënu ko xar ñaar ndand way ñepp la fuway mëna ne ci aduna war nga jël sa xeer nga indi ko ndand ñu bokk defal ndand ma ngi sant ñepp di gëreem ñepp di leen dox dajé bu ko yalla dogalé ak jamm kenn baña manké dewen ak jamm ak salam sall yabal muy ministre conseil Abdou Aziz Diop mom lañuy jox cadeau gi ministre ko ñu ngi nuyu ñepp ñu ngi nuyu bokki nand yep ñu ngi nuyu goor ak jigen mag ak ndaw ku ci nek ci touram ak santam di nuyu ñi fi tew ñepp di nuyo ci touru
président de la République bi nga xamné ni mom moy ñu yoni de lui ci touru président de la République le président Macky Sall bi nga xamné ni ñi ngi ñew ci gamu ndand ci touram président de la République ci bisu bu mag bi di bisu ndand di gamu ndand bañu ko doré ak légui ëpp na juroom fukki at ñu and ci délégation bi ak préfet département bi di Madiop Ka and ak sous-préfet Mamadou Diouf fekk fi maire dekk bi di Adama Fall fekk fi tamit comité d'organisation bi nga xamni ni Mamadou Fall mo nekk ci bop bi di ki nga xamni ni mom mo Nank Association pour la Renaissance de Ndand. Nous sommes tous les gens qui ont été dans le pays. Nous sommes tous les gens. Serigne Cheikh Diène, Serigne Djibi Diène, Serigne Aliou Tani, famille Elhadji Thierno Dramé, le président de la République. Nous sommes tous les gens. Bi Serigne Dakarou Serigne Ibrahima Pape Ibrahima Diagne ak cede yim fi def bi cede yu rafet yone president nak ci ndane du dugulet ñi jël cadeau yep wax nañ ko damay japp rek li sen li doomu ndande bi wax di Serigne Pape Ibrahima Diagne di Serigne Dakarou wax ni ñi ngi gëreum président taxawayam ci ndan ak liko wër lepp waye nak gëreum président itam duté bu lu melni joté xewé domi nandi yépp ak kilifa nandi yépp dajé fi da ciy bax itam fatali li nga xamni ni mom moy tisu nan président Macky Sall nak bi mu falok légui dafa dapp ni warna waslu ak ci ñenti patch patch bu jëk yi moy jigen ñi patch bi ci top di xalé yi ñettelu patch bi di mbay mi ñentelu patch bi di aji neew doole yi mom japp na ni su ande gouvernement ñu waslu ak sen kemtala yu carton ci ñenti patch yoyu meun nañu yotu soxaliku ci rewum senegal jëm kanam li tubab tuddé émergence senegal émergence bu melni kon ko xamni da nga bayyi xel jigen ñi bayyi xel ndaw ñi tante bi ni mu bindo wané nako bayyi xel baykat yi ndax senegal mbay mo koy soxali mo koy jëmele kanam bayyi xel itam aji new doole yi buñ la waxé ni ndand ñi ngi joy jiw do len ko bañal su ko defé luñu fi tatan la lo xam dañ ko aggé président Macky Sall inshallah di wax ni rek itam li sen dom ji wax bi Serigne Dakarou Pape Ibrahima Diagne ni yoni yi ak ndokh mi ak lampi itamit buñu yokkon bu président ak gouvernement yokkon sen loxo du wañi dara mu melni sax dañ ci fekk président ndax programme bi mu teureul di programme d'urgence pour le développement communautaire jëmele ko ci jigen ñi pour wañi sen choono jëmele ko ci courant jëmele ko ci ndox mu sel mu doomu adama mëna jëfëndiko rawati na rewu diine biñu nek jëmele ko tamit ci jumtu way jëm ci mbay mi melna ni ak yoon melna ni liñ koy junju ci ndand loxo mo ngi ci ak gouvernement su ko defé and bim ci and ak maire bi ak préfet Gokhbek sous-préfet bi ak domi ndand yépp di goor di jigen di mag di ndaw yakarna ni buñu fi delu sé dewen ci mbaxu suñu borom da lañ wax lenen waye fiñu tollu tay yalla mëna dogal ñuy wessu ko ci taxawayu président de la République mom miñu fi yoni ak gouvernement bi nga xamni ni ñaaxulen ci lenn luddul lepp luy tiss ci bir senegal waxul rek rewou tax yi waye fu mel di nande di commune melni mok dakarou tay
ken mënul téne ragné ndax Dakarou commune la ndad tam di commune ño tolo kep su ko defé li jaadu Dakarou jaadu Thiès jaadu fanen mo jaadu ndand président république ñaax na gouvernement ñu xar ci sen tanku Touba yi mom nak bagn du ko bolé ben doomu Sénégal kendre rewur mbir ni ndand deku mbagn la ci kadior la bok pays le fi fofu taxaw meun nga daj dambel kon nak goxu bagn la waye nak bagn du bolé kenn président Macky Sall ndax kendre rewur mbir ni ci bagn la ko yalla fekk ba tek ko tay ci bop rewum Sénégal motax ñu bëgg ko su ko défé nak président Macky Sall na wa ndand yépp di goor di jigen di mag di ndaw bayyi japp ni bayyi na len xel bu baakha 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 baax na ngeen ko bayyi xel duma daniel wax ji nak te tuduma serigne jaja mbey mi nga xamni fu mu yekete kaddom ngeen talal ko micro melna ni amna lu mu sekk ak yeen lim wax ci president Macky Sall deug la detul nopi du fi yoni ndaw ndax ndand moy mom mom moy ndan wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jerejeuf ministre conseil Abdul Aziz